radiyallahu anhu radiyallahu anhu radiyallahu ne ko denk nga sa bop ku woluwul bopam waye ngir baña tass yaakar nañu bolé suñu ñaar ñun suñu bop ñun ñaar ñepp denk ko ki wolu bopam te kenn fekk ko ci bopam ko koy waxunu kilifa lool du waxu yalla lool du waxu serigne serigne mom boko ne sama bop ngi rek mula lepp soti na yow sa aajo fajuna te mom bu xeye suba nga laccé ko ñu la fa am soxla bu mu doxé té yow néen la sa aajo fajuna leg leg nak nga am gan gu mel nonu nga am ganu serigne mu yendok yow ba ngon nga gungé ko say bokk yépp top ko ngén ko dé contane na contanté go xamni bu ray nit daga non tay ma def ko lé xerté dina ci yegg nga xey suba yalla gané ci la djël ku ko neex té demb am nga ko garal lolu ci nopam nga won yalla né ko lim fi jëlé nakari nama té demb wax nga ak nit né ko bu ray nit daga non nga def ko yalna yalla doli sutura amin ah mam tafsir du fi tok nak may wax dara ci serigne babakar mansour ndax kiñ fi fekk moy mom dañ fa bayyi moy mom imam waxna sank wax bu am solo neena ñaan gi nañ ko tek ci loxom ndax ci mom lañuy nafaraté mag ni sunu mam ju bax je way juram wu jigen yaro ci loxo cheikh sidou alhaji malik fim nek ni meun nga wax ni tante bi ku fi way juram gis mawdo fi ñaar rek bayu pap daw gor ak yaayu mam tafsir waaw ak mam iliman waaw han sa bay gis nako netango kay kay mo kay gile go kon ci ndigalu sunu mam tafsir lim ñu wax ñu jotali ko mo neena ñu xamal len ni serigne babakar mansour nuy na len ziar na len ndokel na len dimbalé ngén ko dimbalé ngén ko yalla na len yalla dimbalé amin ndax bu seydul qawmi delu ci watone fi fek ko fi lum fi xamul won du ko laaj wa dekk bi seigne babakar lay wo ci diggu penc mi rek ne ko sama wolere yima baye won fi anañu kon dimbalé ngén ko da wolere wa wolere nité nga ci wolere diiné ngi ci wolere tariqa ba ngi ci wolere yoyu yow mi te micro bi ci wolere nga juddo mo waral tour bi ci la de ak ñu bare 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 ci la de kon bu ngeen ko samé ba wolere wo jur li ci biiru bokk barki demb ci ndar alhaji dudu wad neena ay bokku yu jubo te and neena luñu jëm mën ko way chat bi moy ñu jup te jubo ñu jup te jubo ay bokku yu jup te jubo neena luñu jëm mën ko ndax yalla ndimbalam dafa am ñuko mom xam nga an nasru ak al aunu du ben al aunu da ngay won yalla ni bëgg nga dara mu fekk la ca an nasru nak moy nga am ci la nga bëggoon nasrun min allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin moy da nga ci am la nga bëggoon motax nga am ci bishara di len sante di len gëreum mom sakku lu dul ngeen ant
dem waaw xam nga kuy fekki ñu and ñeneen di fekki waruñu takaliko dede ñeneen di fekki waruñu takaliko ndax buñ la laaje ka nga andalon daaw ta andok mom ren te mëno tek lay wu deugar wu tax andu len ren da nga am gatché motax serigne bi bëgg ngeen and and ci la ndam ne and ci le sutura ne and ci la najah nek and ci le mucc nek gaynde li muy meuna fad yep ki genn ci groupe bi rek lay jot lay fad motax and rek mom moy deug te mom la yalla bëgg ñing ci jamono bo xamni ku xol nit lu ngeen bok dotu len and waye da ngay tek sa beut ci la len bolé motax ñaar nit mëna bok ndey ak bay ki di yéfé ki di julli da xaliko waye bu nga xasse ba dekk diiné ja len bolé motax nga war ko jox akku dekk do kon la len bolé mo upp doole li ngeen bok te yalla luy tass penc du ko bind ci téré bi waye dana ko fa junju ndax waxtanu bir nek lay doon waaw yalla lepp luñu wara waxtane ci bir nek du ko bind ndax buñ ko jëfëndiko mu tass penc mi te lolu dafa jara bayyi xel xana ñu jital ci nuyo bi alhaji abdullah job imam waaw sank bi mam tafsir di wax ci walu azaka fan yi nit amna lu ma jambat maniko serigne bi yeen li ngeen defé ni mo nek ak li am da ngeen ko xamul rew yi ngeen nek yeen nga fay patente di fay impôt da par force da ngeen koy genné te wér wu dé li ngeen wara genné ci ay bill fay ko bu ngeen ko fayul du ngeen am jamm ak taxi waaw yalla mi la xotil beutal ngay xol ubbi sa gemign ngay wax beut sa nopp ngay dégg talal sa tank ngay dox défar sa loxo ngay yëkëté ka tek tekki sa lamiñ ngay wax ubbi sa bop sa xel ngay xalaat wa lolou nga defé ni amelo ci yalla dara okay kay wax deug yalla wa nga wëlbeutiku sa kër ku ci bëgg ndox ñu xëccël la robinet faaw nga fay facture waaw kon no mëne bëtt suufu yalla ji jël ndox mi diko utiliser yu rosé waaw xana sax bu la yalla fayé ku wul sax ngor fayé ku la taw bi ñew ñetti wër di wacc fay ken fayé ku la facture te ki yalla ubbi beutam mo wara xolal sil makhabi ki yalla jox tank moy doxal handicap bi ki yalla ubbi nopam moy deglul ki tax ki yalla tekki lamignam moy waxal kilu ki yalla baye ak xelam moy sam ki xel bi dem tey ki yalla rof wer moy dimbele ki teud wa yow nga ni lu ñew man nako lek sama mbir yep na dox wa balé rek defé ni lu ne dañ la ko xañ bo amé ab serigne nak ñew joral ko lepp du set sa nday du set sa baye du set sa azak sa digënté ak sa borom du set sa digënté ak sa bop du set sa digënté ak say bok té nit ñetti harfu ba ño teunk dundam sa bop say bok sa borom sa bop say bok sa borom la dalon goor gi ma sekk mbay defena don denc badjan lebu mbay momako netali neena serigne bi dafa genn xeye pikine mu am lumuko laaj mu yekeuti ñaar témer jox ko dem negate li yeenem amna xaritam yu wara andal pour ziasi sama turando tiaroy cheikh mohammedul habib waaw ñu dugg ci ne assalamu alaykum fek sama turando yor kurus ba mu werde ba nopi ne alaykum assalam koku
muniko man la goor gi ma sek ko andal muniko nangam ak nangam nuko ah ma sek ak si ngeen muniko waaw ana wa keur ga ñu ñanga fa muniko ah ba bokku len ci ñi xey wara joxe dépense sen keur di jël lañu am ne dañ koy joxe sen serigne mané hakay ci la mané dana hakay mu talal loxom ne ko ñaanal ma si ma delu keur ga waaw waaw kon bayi len ci xel bayi len ci xel bayi len ci xel ñaan ak sang tok bindok di way sama serigne dara te mucc mo upp solo ak tambali mucc mucc mo upp solo ak tambali mom la cheikhul qawmi radiyallahu anhu dan wax ni njal benu mbir mu ne na muy mujjé la gëna xam ko lu won serigne kilifa la woy mu ne njal benu mbir mu nek na muy mujjé la gëna xam bayma samba sall la ko waxon sey te mansour sall taxon mu wax ko ko waw waw te meysa waw mo taxon mu wax ko ko waw gor gor lu ci sen mujj ku ci bayati la ngay genné bul xol la ngay genné da ngay xol la ngay déssé nga nat ko ci li ngay genné mu tuti lol waw da nga sétit yawit lan nga defal yalla king ko bëgg xaj ba di dok ko jox def nga yalla lu ni toll lu taxone mom du ñoral suuf ci baba wala wala nga bay ba def ci sa alal yeb mu yabal ay gunor yu tuti ñu lek ko bu mu jeex tak te do ko jariño motax jambar du mbay jambar du mbay jambar du mbay de taxul tor rafet taxul tor rafet yukhrijul hayya min al mayyit kenn ku ne la nga jëmbat ba muy ne ci sa loxo doonul lu ñuy lek dedet dedet bobu ya nga yor lu de lu dundul nga jëmbat ko yalla genné ci luy dund yoy yep dafa jar di setantal imam ma ngi fi bayna ba nopi sama mbay ngi ni lan la ci wara def mu wax lako nga waccok sa borom yalla rof ca barke bo jaaye mu jar te bala nga nan kay len fek yalla tagat ñuko jënd ci tata do ca faju wa wéré di du ca am yalla yalla motal lolu amin ma ngi lay nuyu bu baax di nuyu president alhaji majeng sall yalla yalla yok wéram amin yalla yalla doli guddal fanam amin yalla nay sen mur ngeen di muram amin gis nga mak la mak la waye nak dundam gi ak njang la ku nat sa bop ci kula gëna tuuti nat sa bop ci ñi la fété mak war nga am lo ci jëlé waaw xalé bu tuuti bi ci tante bi ta nelawul ak mak mi la mak fuf ta yokatul ki dox ki seen digënté am njang nga ci war na ci bayyi xel bopam di nuyu chef de village alhaji paté cham di nuyu alhaji gora ndjay di nuyu imam ndiasse cham di nuyu imam abdul aziz gey di nuyu soxna bint wad di nuyu soxna ndey ndjay antu badjan ndey ndjay mo ne tok waw badjan ndey ndjay mom nga don wax ni mo andak nitam juroom fukki at mu faatu sank mom nga wax fi taw fi nañ ko fatali ne nañ ko fataliku maulana cheikh alhaji abdul aziz si radiyallahu anhu limay wax pap mansour mbay momako netali ne daf ko massa laaj daf ko massa wax ne ko mansour bul ñe mukk borom auto yu rafeti bul ñe borom keur yu rafeti bur ñe borom compte bancaire yu bari mun ko papa kumay ñe mun ko boy ñe na nga ñe ñaar ñu and ñaar fukki at taqliko wuñu tabarak allah wa ahsanul khaliqin waxatuma lak nak tok ci jotaay bu melni sa xel dem ci war ko ñaanal te dund ak mom lu mat juroom fukki at xalaat bi rek yiw wi ci nek ken mënu lako wax waaw waaw di nuyu serigne mbay ndjay imam ak ñuy wax taxawayam fi tabarak allah wa ahsanul khaliqin waaw barki dem ma ngi taxaw ma ngi koy netali ci buntu keur serigne mansour
ak Ousmane Mbaye ñu dajé fa di ñaanante di jang Fatiha ak Salatul Fatiha biñu daanelé mané gis nga dé ku yabu rek di def lu bax ñu fay def lu bax mané fim nek ni Fatiha ak Salatul Fatiha ñaan gu tax di taxawati ci ëtt bi def ko rek yalla dina ci tank Seigne Mansour lu xel mënul la mala yu'addu wala yuhsa ku fi tabax leneen nit ju fay def leneen gemono bo duggé bamé rek lolo ngay jot contente bi muy ku melni Lamine Kandia soxna yi ñi dem ak ñepp tabarakallahu ahsanul khalq ñiko daan ronu ñepp jamono fi ak fi ba at bari tukki jamono buñu sampé tante bi luñu fi jang ak luñu fi ñaan rek seen walu genn mo xam ñu tuddu leen mo xam ñu ñak leena tuddu waaw di nuyu xalé yi émigré ta bokku ci dëkk bi waaw yalla na leen yalla dimbalé yalla sam leen té lañuy amit yalla nañ ko am ci lu lew amin waaw baña melna waji tukki won ci ben émission Mustapha Gueye mu woté won fekk mu am ben jakka buñu déclarer ni dañu sacc tapia wajoju wote bes ci radio ne jakka joju ñuy wax man mi ma saccion tapia ci Europe wa ba paré tuké ko légui dama ko bëggona fay lan la ci diiné wax wa wa ci mako déglu ndek mom mi ngi déglu émission bi waaw nañu gorgolu te djuk ndax buñu amé fitna fañu né rek seen bokk sonu fi kon bu seen bokk di gorgorlu fi ba buñ lan wowe di len wo ci jamm ñoomit nañu gorgorlu ba buñuy woté rek buñ len di jot nañ len di jot ci jamm yalna yalla barkel seen dund ñoom ñep amin waaw yalna yalla barkel seen dund bi ci dess li fi nekk ci dekk bi tañu soxla ko ci walu jakka lepp da ngeen koy bind ci matériel ngen jox len ko lu ngeen soxla ni li lan ngeen ci meuna def ñu jënd matériel yoyu mu nekk lu ñuy jariño waaw ñi ci bitim rew nonu ngeen len di organiser waaw sax juroom wër juroom ben wër andil ma 2 millions 3 millions wa 2 millions 3 millions yoyu nak da ngeen di set li ngeen soxla ci matériel tamu am fofa ñu jëndal len ko ngeen am ko mu waccio ak yeen parce que bu ngeen ko bëggee jënd fi def cher lool bu ko defee sonorisation mën na ca bokk daayira yi sekk sowu jant yépp ku ci bëggati loolu mu louer ko xaalis bi delluwaat ci caisse fédération bi ay bâche mën na ca am dootu leen ko wuti tiwaawan tub mën na ci am ngeen amal ko seen bopp waaw mu yomb leen lamp yi mën ci am ku ko soxlaate ci sowu jant ku mën a doon rek do ko wuti fenn dañ la exiger pour sa caisse daayira nako louer ci daayira bi lolou ci la jappalante nek tadamun wal wahda ci lay lolou ci la meuna amé te lolou am solo la di ñaanit baykat yi ak samkat yi wa ñuy bayante xel imam wax nako sank Seigne Lamine Kandia mosul djok di régler problème yoyu amna ben ané fi mu dey mako mané ko nak yama gëna djékk gox bi deug dé té buñ ñëwé tiwaawon buñ waxé yow paré Mustapha lañuy jotta gis ñu li jënt lépp waaw wayé nak dégg na ci lamiñu Seigne Abdul Aziz Al Amin muni fi akhiri anfasi Maulana Cheikh Sidi Abou Bakar Si bokku na ci yëm ko doon denk na ngeen wañi intervention yi deug na deug wax na deug parce que togn ba paré bis bu né ñu wo sa kilifa mu ñëw fi lolu baxul way baxul lolu baxul te ya togn baxul baxul nga dem nak ki xamni dañu togn commandant am laaj ko wala keneen lu xew fofu mu ko ah xam nga rek c'est les marabouts là ça se passe comme ça marabout il m'a appelé avec leurs interventions encore mais comment faire lolu baxul dé baxul kenn ko yoyu
ngén dépassé ko moy ku yu dal du xex du xex yoy war nañ ko wessu war nañ ko wessu ngén wax ak njabot gi wax ak pel yi sam ak ko am nak mu baña rour tolu jambour waye tamit créer len aussi tamit espace bu ñuy samé ngén waxtan ko ak maireu dëkk bi aduna légui dafa ubéku aduna dafa ubéku waaw aduna dafa ubéku té nak ku jéma la ubéku nak ma abdou aziz ken gënu ko won ragal yalla way gis na ken gënu ko won bëgg lu baax fune tukki na fa ken gënu ko ragal yalla ken gënu ko sam wa lu rafet lu ne sol nako te soppiku wul teewul muy abdou aziz rek lu mu wara liggé ci diiné liggé nako way nak sol bu mu tilim sol mbaxana mu fakk fele nangam nangam ne talibé la way te yalla ne la khudhu zinatakum 'inda kulli masjid khalat waaw di conscientiser xalé yi bu baaxa baax bu jang joté nañ leen duggal ñu jangi man alima lughata qaumin amina makrahu abdou aziz mbaay gi ni di way laj ko ana ñaar doom fu ñu ne lay jang dam luma taxam de te ja ngay liggey ci bureau yi te bu ñew ci tante bi way ana serigne cheikh tidiane ci bou cheikh al hadji abdou aziz du tay ma nga ne nek ambassadeur ci arabie saoudie wa yalla la natto touba bi ñu coloniser senegal natto makka anglais coloniser len makka ci loxo anglais la nek motax bo fa deme bo fa lakul arab anglais nga fay wax ta naari sa anglais lañu gëna dégg ci arab ndax légui darije rek lañuy wax kon nak bokku na ci li tax yalla dila jox dom lila dab ci jamono ta bo delu watone ndaw nek ci ta delu wat di ndaw yombul fexel ba tagati sa njabot